waaw maa ngi sant yàlla di julli si yonent bi di sant suma ñaari waajur di sant ñi ma àndal Babacar Oclé di sant suma rakk di Thiat Ama waa di bëggee ñëpp di ziar ñëpp dafa am ñoo xamante ni dañoo sonn si man jël ma ànd ak man dem yóbbu ma Guinée waa Vélingara yóbbu ma Guinée ànd ak man si billaahi wallaahi wa taala ànd ak man si àll bi ñu ma da nga sonn ci làmb da la war a jàppale sama papa waaw jërëjëf amul problème yow bu ñu laalee ba ci ngoon ci ngay xam yow kat mooy Maguette Seck baax na amul problème waaw nit nag mën nga koo gunge waaye lu koy may ndam moo koy wuti gumba yaa koy womat mais lu koy may sarax moo koy may boppam te yow xam nga ne doo dama ne yow xam nga ne yow bu ñu daje woon si mbedd loo yor ma nangu billah bu ñu daje woon génn nii loo yor ma nangu maa la mën aller maa la mën retour maa ngi lay nuyu maa ngi lay nuyu jërëjëf. le bis bi léegi moom. waaw. di sant Medina bi ma jógee quoi Medina Berkane Cité Marine. Fass Gueule Tapée Colobane. Kër Ndiaye doo Tëngéej. xaar yàlla grand bi sant gars yëpp yaa ma gën a xam. dégg nga ko sa gannaaw la nee na te moo la jiitu ci làmb waaye xam nga ni nga ko gisee xam nga ne pare nga pour may la dara. non lu muy wax waxu gàttal la ay waxu ragal la bu génnee si mbedd mi loolu loo yor mu nangu ko. non kilifa solo la ko dof la. ah loolu lu muy wax nii waxu dof la kii bu ñu dajoon si mbedd mi. dem na ba gën a de. waaw la rek. kii samay poulain ñoo ko daan samay poulain. say poulain. waaw samay poulain ñoo ko daan moom. lu tax nga jël ko. kii xam nga lu tax ma jël ko bañ a année balance moo tax ma jël ko. waaw. ak mu nekk mbër boo xam bële bi du xeex bi. non dama ni la. waaw kii incha allahu rabbi. waaw la tëree soriwul. wax bëri wax la. lan moo tax nga ni nga ni. non non dama nga ni bis ba ci guddi ga la lay. lay xam kan mooy Maguette Seck xam na ni man parewuma sax pour lamb. man jànguma benn métier bu dul lamb. waaw man lamb amaguma ci amaguma ci protège daal. mais Maguette booy su ma rakkee ñu ne sama adversaire kay ne moo su ma rakk la. waaw boo pour sax ci man adversaire kii la. kii su ma demee bay bëri moom kii jënduma ko sax pour pare sax pour xalaat la ne. dafa am ñoo xamante ni ku ci mel ne. Maguette Seck booy bi tamit dafa mën a bëri. waaw mën a bëri waaw baax na jërëjëf yal na ko yàlla jàppale ci mën a bëri. waaw dafa am koo xamante ni dafa sonn ak moom. waaw muy suma benn grand. ba Vélingara la dëkk. day sonn ci man ànd ak man àll Guinée bi ànd ak man fu nekk. jaar sonn ci combat bi billaahi wallaahi wa taala combat bi suma dara. billaahi wallaahi wa combat bi jaral na ma duubul. jaral na ma duubul. te incha allah rek maa nga koo xamante ni nag Babacar Oclé koo xamante ni tamit man moo ko gisee rek dama gën a amaat jom ci bis bi. parce que moom kooku kenn la si man daal. waaw bi ma xamee yàggul. waa di. waaw dafa am koo xam du may bëri mbapat ba léegi ñooy ànd. muy Sadio moom kooku ñëpp bàyyi nañ ma moom mu des. waaw mosuma jàppale guddi ak bëccëg. Sadio Samb ak ñoo xamante ni mbay di foncé li ma sol nii lépp. waaye yii yëpp dañ ciy ñëw sax amul ma non xaaral Maguette maa ngi ñëw. waaw mañ dégg nga fi nga combat bi toll. nee na ay say adversaire ay magam ay rakkam tey jii nga jóg dafa mel ni moom ni mu ko la wax nee na li la booleeg moom mooy bañ a balance. lu gis. ñëpp gis na ñi jàppale dóor la tuur la teg. mais nee desewul dara man ma lay jàpp ñëw wala ba ma nooy ñàkk daal la. nee na ci entraînement la ko teg. soobee yàlla kan bi dee ci entraînement ku gën a sonn ci entraînement yàlla ko yàlla may ndam. li ma daj xaaj bi barke Seydina Muhammad xaaj bi xaajaat bi dëgg. man su ma demee diin 60 tours laay daw lu mbër du daw. billaahi wallaahi wa taala kii li may daj ci entraînement du ko daj kii ba laa ma jaar su ma sumee ko ñu xam ne lii du combat. billaahi wallaahi wa taala kii maa ko mën aller maa mën sax jën kayar sax du maa moom ci laa yow booy yow kii di yow ngay dagg tamit man nit bu gàtt bu ma daal ni nga toll dama lay appel gauche nga daw jébbul suma daal nga naa ma guy mais nee na ku gën a daj coono yàlla ko yàlla may. gars yi lii la nga xam ne même géej yaa ma rek day xuloo man 28 combat la man waa loolu dëgg la yow moom sa lii noonu la yow lii bu la ku la daan sax dama dëgg ko la dox yow bu xoolal nar moo wax ak yow man damay jommi. day des internet lii la am si laam day des internet du xuloo rek. ñu bëri la am si laam.
wuyu ma dëgg yàlla. mais nee na sa mag sax moom mii moo ko xam nga taxu ko jóg. dafa taal rek mag raw na ko maa ngi moom damay bëri. waaw waaw danañ ko soxal la. yow da nga topp di ma ñaan yow sa yar moo taxoon ma bëri ak bu ma xamoon yow ñi nga mel. yow sa yar moo tax ma bëri ak yow. da maa topp gannaaw may ma sens. may ma sens nga xam ne ak ma xam ne. at bi mu ngi jeex te yow dama la war a jël soccoo la dem sama yoon. Babacar ñëw indi ma mu soccoo la dem sama yoon te sax lu ma. loolu moom mu indi woon ci làmb. mais bu ma xamoon ni ñi nga bëree wax yow dañoo ci làmb dara. ay defet nga tegale ay nii. man 28 combats laa bëre 7 défaites. benn match nul 20 victoires. waaw daan ay mbër yoo xamante ni sabak sax mun leen daan Yada maa ko njëkk a daan. Kéwél maa ko njëkk a daan. Nokia maa ko njëkk a daan. man làmb ji bëggu moon wax ak yow. mais damay xamal ni àdduna man làmb ji jëluma ko pour sax ñi ngi ñànkal. soo at bi sifflé buñ sifflé ko nga xam ne man ak yow bokkuñu. doom yi nga naan dem fële naan say doom yow taxaw maa la ko doole fuuf. waaye doomu naar yi nga jël nga naa ma nii moom la boo yëpp di jël bu la neexee mu sumeeku mu sumeeku ma sumeeku. mais gannaaw bi nii non dama ne ma sumeeku laa mu sumeeku. wallaay bu ma neexee ma sumeeku. non non maa la koy taxaw. maa la ko doole fuuf. booy ma damaa cookóor de. billaay wala paa bu am doole laa. mais dafa woote paa bu dëgër man paa bu dëgër laa. man yaroo man dama bandi de nga wax ko. bandi lan yow amoon njariñ nga naan ba yow amoon njariñ da ngaa ji. booy baax na mu sumeeku. waaye ba woote leen booy maa ngi segg woote leen woote. wala Medina waaw wala Medina. li nga mel ni sa doom di wax mel ni lii. waaw damay wax. buy man jàpp ma ne doom boo sifflé nga xam ni man doo sama doom de. soo andi sifflé nga woo ma ne ku léegi mu ne. man da ngay tàpp samay combat nga tàpp say doom dama lay xamal jën bi ci biir géej. liñ koy li ko moom di sànni di fajal ko fii ko jàppee ba mu ko jëriñoo la dama bëgg nga nekk ni moo nga ngay wax nii. léegi wooteel wooteel. yow da ngaa dox demal nga tànni leneen li lay tànnal demal nga wutal leneen bu dee ci gàllaaj nga ko wéer demal nga tëddi man Babacar ak sama ginnaaw demal nga tëddi. waaw yàlla ma daal. dama toog ak Antoine bu ma ko arrêté un pas yàlla ma daal. mais bu nekkee si gàllaaj laa ko wéer yàlla ma daal. mais moo la jiitu ci làmb. yaa ngi ciy bàyyi xel. waaw loolu du dara. bu nekk ay ndaanaan yaa ngi ciy bàyyi xel. loolu du dara loolu fii la nga fekk fii la ngay bàyyi. voilà da nga ko fiy jëlee moom xam na loolu moo tax muy rafet di wax nii rek. di nekk am nii rek Thier Vélingara dafa sonn ci man. Thier doomu Abdou Diouf copain bu Diouf dafa sonn ci man. sonn teg ay coono ci làmb ci. ànd ak man ànd ak man fu nekk. ak waa Vélingara ñu ma fekk Vélingara. chef de ku yor saame bi foofu. ñoom ñu bokk si salle bi foofu ñu entraîné ñoom ñu jàpp ma tamit yóbbu ma ci ay sëriñ sonn ci bis bi mooy chef bi. tamit waaw ak benn xaritam bu ñuy wax Ousmane. ak xaritam bu ñuy wax Ousmane. Ousmane tamit nga xam ne tali lay defar maa leen bëggee ñoom ñëpp waa leen booy kii li muy wax nii waxu mbër mu ndaw la kii bu am ciblé man nee naa ko na taxaw rek lu mu bëgg ma fekk si ko ci yàlla ma daal mu gën a gën a yàlla ma daal waxu mbër rek naa la ma billahi wala mu gën a gën a yàlla baax voilà bu ma woon maa ngi waa Medina di woo kii Baba Diaw Baba moom def na lépp wax dëgg yàlla lépp saa moom maa ci des waa Medina maa ngi boo ci desee nag yóbbu ko Baba Fall yow waa Derkele si ta bane si ta aseg naa Ousmane si Derkele maa ngi koy wax si combat yow gars yi daal yaa ma leen xam waaw man mënu ma wax da ngay bàyyi moom duur kat le 13 juillet na dëggal boppam rek barke Alxuraan ma ko arrêté un pas billahi wala yàlla ma daan billahi ma arrêté nii yàlla ma daan na dugg si bopp na da ngeen bëri la mu wax ma daan le 13 ñëwagul boy maa la tax boy maa la boy maa la tax bu fu man dama boy kenn ma dama ne ko kii maa la tax moom waaw mobilisation bi ñuy waaj ba ñu jël ay collectif promoteur bi yow sama mbokk nga yow doo ma déstabiliser. waxal waa yow.
faa bi wooteel mobilisation ba pare waaw ñaata carte la non lamb ji lu mu laaj rek dinañ ko def parce que lamb ji moom mooy indiwaat si lamb. man xam naa loolu. xam nga ni la ko waaw man xam naa li ma lamb jar. man damay tëdd ba guddi sax. yow dem di entraîné man xam naa lu ma lamb. ci combat bi kii dama ne woon du ma wax ak moom. waaw mais sama sidit moo yëngu. te dama la dama ne bul wax ak moom. waaw mais sama sidit moo yëngu. te lamb man dama see def ay jéego. lamb kenn mënu ma ci fay. te lamb kenn ku yaakaar ne man jaarukaay laa. nag nga sa bopp. ok waaw loolu laa bëgg moom mu xam ko. mbay di foncé. waaw mbay di foncé dafa sonn ci ak Tafa. waaw gaa bi day xànj rek. waaw dërëm day toog fii di dagg yaram. waaw baax na man jërëjëf. dégg naa man dafa yar man yaruma de. waaw baax na man dama bëggoon nga avance rek. waaw baax na jaajëf yaruma de. jaajëf waaw man yaruma de.